abonné gaaw abonné Touba Xassida TV abonneel gaaw tey like Touba Xassida TV abonneel gaaw Touba Xassida TV demal man ma dugg ci laaj bi dee woon da nga yanu ndox ni ma bëgg na ma loolu man na dara lu ma séggé ka fi aw ma ko ay man dama war a jël ma ko jëm laa jox sama borom kër ba nga ca kawlal ba ndox lu sangoo sax amu ko bu ñu fajal sama su day dem ndax bëgg a jàpp julli te du ma dem bëgg a waajal xale yi ñu jàndi war a dem marché war a togg añ war a togg reer ba amoo benn sit léegi loolu bokk na si li ñu néewal personne léegi bi mu passé di temps gis nga li si gën a yéeme moom bàtt bi suuf si ba nga gàñ bi mu fii nekk bàtt mi amul te daw bu ñaajan taxaw ne waaye bàtt mi bu ñu ko defaree am ñu njëkk borom sa rek naa benn ñu xalaat waaye jënd ak ñu nekk léegi loolu bañ lii fi PAM problème bi maanaam man damaa def mën nañ laa wax an ndax waaye ba léegi da nga commencé nga commencé da ngay waxaat nga xam ne man mooy nga commencé Bien, vienen de la vienen plus ni ni ya. Yang sungai seseni, yang leen pousse ñu exécuter. Am na seseni maanaam moo yor waaye fii nan la fi ma war a ànd ak forage ak hydraulique nga xam ne ñoo maanaam maa war ba teg la moo yor si waaye nag hydraulique ak école ni mu amee doole ànd ak moom te léegi nii Touba ñu ne ñaata forage bi ñeent fukk la 40 léegi loolu si Touba ji Touba ma gën a yomb mooy forage léegi nag léegi nag damaa gën a daal di jaay Oui, moi. mais léegi Aliou seen
léegi li fas yéene moom ñun suñu xarit fee mu nekk di jëlaat moom forage yu bari yi ñuy mën alors là ça dañuy wax ne man defar nañu forage bi waaye màggal bi wax nañ ne defar nañu ko ba mu ngi fekk waaye dara baaxul Touba mënut a am lu mat fanweeri forage ak juróom-benn te ñun mënuñoo man benn yoon bu guddi bu bëccëg def nañ ci ay réunion wax nañ ci fuñ ci war a dem nañ ko ci xañ na nag ña ko war a yeggale ci kilifa ga ñu yeggale ñu ci dañ wax ña ko war a yeggale ci kilifa yi yeggale wuñ ko ñi nga xam ne bii ne ñoo war a sëñ bi nañuy wax sëñ bi def ci dëkk bi amuñu ndox sëñ bi yëgul jigéen ñi sonn nañu jaay suñu jigéen fenn amu fenn ñaar fukki forage ak fanweeri forage ak yi mat na mat 18 li nga xam ne si ne moom moo fi nekk mooy sonn nañ ci kenn wax suñu jigéen sonn nañ dañuy wax ne forage yi rek defal nañ waaye defuñ dara kenn gisul ñu ko defal wala boog bu ñu defalee ñu defal bu baax nañu dimbali ci forage yi wala su fekkente ne forage bi lëkkale yi ñu ko lëkkalee maanaam baaxul nañu dindi lëkkale yi parce que benn forage bi heure bu paane forage bi bu paane loolu baaxul boo demee ci dëkk àll yi benn forage day war ju ñaar fukki kilomètre ak juróom kon man suñu forage war naa mën a wër mu néew war naa mën a wër fukki kilomètre kon nag maa ngi ko wax maa fi nekk ak délégué yi nekk ak waa yëpp amuñu ndox mi
woote ñu nga ca ñoo ngi woo nag ñëpp bàyyi bu ñu kenn ñëpp la ñuy woo ndimbal ñoo ngi leen koy woo ñu dimbal ñeenti at ci ren ñoo ngi woo ñeenti at ci ren forage bi tey ay quatrième robinet yi ni may xool quatrième lay doon te ñaari bidon ngay ci yenn kër yi am na ñoo xam ne ba ñu gëjee toog bañ nañ ko ba sax léegi dañoo toog kër yi di ko ala ngay ci bopp ak Touba Mbacké ndax ñàkk waaw waaw bëri ba bu mag franc lay def bëri ba bu ndaw fanweer lay bëri ba bu mag 1000 francs bu ndaw fanweer ñun jigéen ñi dañoo sopp xoolal suñu jëm xool ñu rek ndax ñàkk a sax doom ndox suñu am nañ ko jox suñu jëkkër ñu jàpp sax daaw waxoon nañ ba seetkat yi jiwoon fii fekk ñu roog ci ay bidon ak i tar ñu roog ci ay bidon ak i tar ndaw soxna lépp ndaw soxna lépp de ndaw soxna lépp waa keneen moo tane waaju première mooy ñaareel lamp yi génne guddi dañuy kar suñu doom génne ñu kar leen kenn yorop ci àmbaar boo génne ñu suñu kar timis moom la ñuy bay fii ñu toll li nga lamp yi ñu sax dara baax su màggalee ñu taal ñu defar ko mu taal su màggal jeexee ñu fayaat te du yëpp bay gàtt xanaa ñu nag takk suñu ndigg rek nag takk suñu ndigg di ko jooy nag képp koo xam ne mën nga ñu cee jàpp ñoo ngi la ci ñëpp bàyyi wuñ kenn waxkat international lay abonné gaaw abonné Touba Xassida TV abonneel gaaw tey like Touba Xassida TV abonneel gaaw Touba Xassida TV